أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki jullit yi teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom mu defal nu tawfiq te ñu ñëw ngir mottali waxtaan yi ñu daan waxtaane gaa yu baax yi te tollu woon ci war a waxtaane Sayyidna Usmaan bun Affaan radiyallahu anhu amirul mu'minin kan mooy Sayyidna Usmaan huwa Usmaan bun Affaan ibnu Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf bun Qusay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Gaalib Usmaan mi ngi gane àdduna ci atum juróom-benneel ci atum ñay yi at ma ñu tuddee amul fiil ci juróom-benneelu at ba ca la Usmaan gane àdduna Usmaan mi ngi nekkoon jëmm ji digg doomu gàttul guddul Usmaan jëmm ju taaru la woon dafa xeesaay bi jaxasoo ak xonqaay mu doon ko woyof ab der doon ko ami lex Usmaan doon ko rëy ab sikkim doon ko gudd ay xasab yit kawar muur ko mu doon ko leel daf daan suube kawaram cub gu mboq daf daan takk it bañi or Usmaan jëkk muy dugg ci islaam ab commerçant la woon ku bari woon alal la ku rafetoon jikko la ku rafetoon doxin la ku amoon fegu la ku bari woon kersa la ku nit ñi soppoon la ku nit ñi amoon ci moom kóolute la Usmaan mi ngi bokk ci ñi jëkk dugg ci islaam Usmaan bokk na ci ñi làq ndamul jëkk dimbale islaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne moo ko woo mu dugg am ñu wax ni ci Abu Bakar la jaare ngir dugg ci diine islaam Usmaan gàddaay na ñaari gàddaay yépp gàddaay yoon na dem Éthiopie ci ñu jëkk dem waaye gàddaay nit gàddaayu ñaareel gi te mooy gàddaaye Makka dem Madina Usmaan moo dencoon doomi yonente bi ñu daan wax Ruqayya jëkk nubuwa gi soxna soosi mi ngi faatu ci jamonoy ci guddi Badr yi jamonoy xarit Badr Usmaan fekkewul Badr ngir doon ragal soxna soosi di ko toppatoo ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonente bi jox ko cërub ña xare woon ca Badr lam doon séddale ca màng ma sédd na ko cërub ña ko fekke yool bi it ñu bindal ko ñu boole ko ci ñi am yoolu ku fekke Badr ba bu ñuy lim waa Badr dañu ko ci limaale moom Usmaan te fekk teewe wu ko bi ndaw li ñëwee di bégle ci ngañaayul jullit yi ca Badr mooy tolloo ak bés bi ñuy denc soxna soos yi ci Madina gannaaw ab diir yonente bi may ko doomam ji ñu wax Umu Kalsoom waaye moom itam mu faatu ci atum juróom-ñeenteelu at ci gàddaay atum juróom-ñeent ci gàddaay boroom xam-xam yi wax nañu ni xamuñu kenn ku denc ñaari doomi ab yonente ku dul Usmaan nee nañu loolu moo tax ñu di ko wooye Zannurayni boroom ñaari leer yi Usmaan kenn la ci fukk yi yonente bi bëggaloon ci
ne nit yi aljanna lañ muy al ashratul mubashara bil janna Ousmane kenn la ci. Ousmane kenn la ci juróom benn ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee làq nañu ngërëmam. Ousmane kenn la ci ñi dajale alquran am nañu ne sax menn moom moo ko fi mas dajale ginnaaw bi al xalifa bu ñu wax Maamun. bokk na ci ngëneeli Ousmane ñu jële ci soxna Aïcha radiallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ay kilifa dugg si Abubakar ak Omar soppiwut tooginam bi Ousmane dugg see bi mu nuyoo mu defaraat ay yéreem daal di wax ne ndax duma rus nit koo xam ni malaayika yi rus nañu ko. jële nañ ci Abdurahman Asulami ne Ousmane ba ñu ko gawe dem na ba yuqamtiku tiim mbooloo mi ni leen maa ngi leen di laaj seen digganteeg yàlla te laajuma kulul ñu dul saxaaba yonente bi ñaan yonente bi yéen laay laaj ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku waajal jaysul usra muy arme bii nga xam ne mooy arme jafe-jafe yi te mooy xareb Tabuk ku ko waajal rek aljanna ñeel na ko te maa waajal xare boobe arme boobe ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ku gas teenub Rooma aljanna ñeel na ko ma gas ko ndax loolu amut nee na ñoom ñëpp ñu dëggal kàddoom yooyu. kon loolu ci ngëneeli Ousmane la bokk. kañ lañu jaayanteeg moom ci mu doon xalifa jullit yi ci atum 24 lañu jaayante ak Ousmane ci xilaafa gi gannaaw bu ñu dencee Omar ibn Xataab radiyallahu anhu ba mat ñetti guddi. Ibnu Saad wax na ni ñu ngi jaayanteeg moom ci guddi gi mujj ci weeru Zil Hijja ci atum 20 nga xam ni lu muy dugg ci xilaafa gi guddi gi jëkk ci atum 20 la tàmbalee ak xilaafam loolu Ibnu Saad wax. bi ñu jaayanteeg moom mu génn ci nit ñi xutba leen sant yàlla tagg ko daan yéen nit ñi warwaay bi jëkk day première warwaay day jafe muy tey laa jëkk yéeg ci lii kon yéeg googu du yomb waaye nag ginnaaw si sayet ay bés a ngi ci kanam su ma dundee daal dinaa leen jox xutba ci ni ma ko war a andee waaye nag dañoo nekkutoon di ay discours kat xutba kat waaye sun borom dana nu xamal nan lañ koy defe. Ousmane ci jamonoom lañu ubbi ay béréb yu bari ci atum 22 lañ fatxu Qubrus boobu Muawiya ibn Abi Sufyaan moo jiite arme bi ko fatxu bi ko ubbi. ci at moom yi ci lañ ubbi Tunis ka jiite woon arme ba ko ubbi mooy Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh. ci atum 1 ci lañ ubbi ay réew yu bari ci suufas Xuraasaan. ci atum 1 ci la Abdullahi ibnu Abi Sarh fatxu
alxabasa. Tunis ba ñu koy ubbi lanu tànn Abdullah ibn Abi Sarh mu jiite armo bi. Ousmane yabalal ko Abdullah ibn Zubayr, yabalal ko al-Hasan wal Husayn ak Abdullah ibn Amr ibn al-As ak Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ak Abdullah ibn Jaafar. loolu moo tax arme boobu ñu di ko wooye jaysul abadila. Ousmane doxinam politique am. Ousmane aj na jiite na nit ñi ci aj ci biiru xilaafaam fukki at. wax nañ ni sax xilaafa gépp moo ko jiite nit ñi, moo ko ajal nit ñi, lu ci dul at mu jëkk mi. te at moomu dafa am mbori mu bari mu jotoon nit ñi ba moom ci yim bopp mbori moomu jot ko. loolu moo dox digganteem ak aji ak at mi nga xam ne ci lañ ko gawe encerclé ko. waaye wax nañu at yi mu jiite xilaafa gi yépp moo jiite nit ñi ci ak at lu ci dul ñaari at yooyu. te at moomu ci la yabal Abdullah ibn Abbas mu jiite nit ñi ca aj ga, muy atum fanweer ak juróom-benn. Ousmane am na ci xilaafa gi lu mat fukki at ak ñaar. am na juróom-benn at yoo xam ne nit ñi amuñ lenn lu ñuy diingat ci moom. juróom-benn at yu jëkk yi sax moo gënaloon waa Qurayshin Omar ibn Khattab, ndax Omar dafa doonoon ko tar ci ñoom. bi Ousmane ñëwee ba jiite, doxal ak nooy seen diggante ak moom, doxal ak nooy digganteem ak ñoom, jokku leen. waaye gannaaw bi mu woyafal digganteem ak ñoom, jëfloo ay jegeñaaleem, liggéeyloo leen ak waa këram juróom-benn at yu mujj. Marwaan mu bindal ko xumusu Misra, di jox ay mbokkam alal. taayile woon ko it ci ni loolu jokko bokk la gi ko suñu borom digal. wut ay alal lépp ci baytil maal, di wax ne Abubakar ak Omar dañoo bàyyi woon seen àq ci baytil maal, man na dama koy jël séddale ko sama mbokk ngir joxe ko bokk gi. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi diingate moom Ousmane. ci atum 25 ci la Ousmane folli Saad ibn Abi Waqaas ca Kuufa, teg fa ku ñuy wax al-Walid ibn Uqba ibn Abi Muayyid. mbokkum Ousmane la ci wàlluk ndey. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi jëkk a diingate, ndax dafa mel ni dafa tànn ay mbokkam di leen fal. ci atum 26 Ousmane dolli na yokku na jàkkay al masjidul haram, yaatal ko, jënd ay béréb yu dem rek moom ci ña ko moom, dolli ko ci jàkk ji. ci atum 22 Ousmane ci la folli Amr ibn al-As ca Misra, teg fa Abdullahi ibn Abi Saad ibn Abi Sarh. noonu la Ousmane daan jegeñale ay mbokkam di leen fal, di dimbandikoo it ñi ko gën a jege ci mbokk ci Banu Umayya. loolu tax na mu folli mbooloo ci saxaaba yi ci seeni fonction ngir teg fa
ñu ko gën a jege ci ak mbokk. loolu nag andil na ko diingat, nit ñu bari diingat ko. ci atum fanweer ak ñeent ci la waa Kuufa mere génne Saïd ibnul Aas ma mu fa tegoon, daal di wax ni daal ki nu gënal mooy Abu Musa al Ashari. kon loolu mooy première manifestation politique contre Ousmane radiyallahu anhu. ginnaaw bi ñu yónnee ci Ousmane yónni fa ñu wax ak moom ci lim def ak lu tax mu folli ñu bari ci saxaaba yi di fal mbooloo ci Bani Umayya. ñu yabal fa ñu discuter ak moom ci loolu. ñooñu ñëw taral lool ay wax seen diggante ak moom. bi loolu diisee ci Ousmane mu yable ci jaraaf yi mu faloon ci ay béréb ñu teew mu diisoo ak ñoom laaj leen xalaat. Muawiya ñëw, Amr ibn al-As ñëw, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ñëw, Saïd ibn al-As ñëw te moom mooy ki sabab manifestation yooyu. Abdullah ibn Amir ñu nekkoon amirul Basra ñëw mu diisoo ñoom ci la xew ak yëf yi ni mu tasaaroo ak coow li. kenn ku ne joxe xalaatam. bi Ousmane dajalee xalaat yi testé ko fañ mujj daaneele mbir ya mooy kenn ku ne ci ñoom wéyal liggéeyam. ñi doon manifester, ñi doon révolter ñu neexal leen, fexe ba soppi seeni xel ci jox leen alal. ñenn ñi it mu yabal leen ca béréb ya ñuy xaree ngir ñu bañatee tal dajaloo di révolte. ana lan moo sabab nag reyu Ousmane? gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa ca la xewee ca Misra ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen weddi la Ousmane di ko critiquer ci jëf yi muy jëf. gannaaw bu ku ñuy wax Abdullah ibn Saba ñu yàq seeni xel jaxase yu bare bare ca Misra, fexe ba dajale lu mat juróom benn téeméer nit ñu war waaj jëm Madina mel ni kuy umra ji, waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee. te ñuy wax Abdullah ibn Saba moo créé loolu. ba ñëwee ba jege Madina, Ousmane yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen. Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom daje ñoom radiyallahu anhu ñu nekk ca Juhfa mu daje fa ak ñoom. te it ñu daan ko màggal di wormaal ko lool. ay Aliyun dëpp leen, yedd leen, ŋàññi leen. ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ni awa yéen kii ngeen di xareek xalifa bi di weddi xalifa bi ngir moom te moo leen wax lii, nga xam dañoo dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg, dara taxawul ci la leen taxoon a jóg. Aliyun dellu ci Ousmane wax ko xibaar bi, xamal ko ni ko dellu nañu, waaye nag jox ko xalaatit ni ko na nga waxtaan ak nit ñi nag balu leen àq ci li am, muy tànn gi nga tànn say mbokk
di folli ay nit di fa fal say mbokk loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat tel saa ci ginnaaw Usmaan nangu xel boobu ko Sayyidina Ali jox daal di xutba al jumaa bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee yàlla maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay tuubal yàlla maa jëkk a tuub man mii de maa jëkk a tuub ci li am bi mu waxee rek daal di jooy jullit yépp jooy mu dellusiwaat daal di feddali ni li ko nit ñi critiqué de fas na ci yéene génn ba mu set dana fi soril Marwaan dana ko dindi ak kii njabootam ndax lu ko dal ñokku teg waaye bi mu waxee ba wàcc Marwaan fekk ko këram yedd ko dal ci kawam ne ko yow booy tuub te nga tuube waaye dinu tuumal ay ñaawteef wax ko wax a wax daal ba loola it Usmaan ndeysaan jàpp loola ginnaaw bi Marwaan ne ko am nañu nekk ci bunt bi mbooloo a ngi ci bunt bi mu ne ko demal nga wax ak ñoom seetal loo wax ak ñoom rek Marwaan génn wax ak ñoom wax ju ñaaw mboolem li Usmaan defaroon ci biir waxtaanam Marwaan yàqaat na ko ndax bokk na ci la mu leen wax dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu ngóor gi suñuy loxo waaye jógee leen fii liñ leen di xamal mooy ci lii leen tax a jóg de lu leen naqar lay doon tayit du ngeen fi amee li ngeen bëgg wax leen wax joo xam ni mboolem la Usmaan defoon Marwaan yàq na ko Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Usmaan ne ko Marwaan lu tax nga bëgg a teg Marwaan fii ba muy yàq sa xel yàq sa diine Marwaan amul xalaat bu rafet ci diineem Marwaan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam giñ naa ci yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënate génne te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw si tey ngir dala jéem a yedd ci dara Ali bi mu génnee soxna sañuy wax Naila soxna si Usmaan la dugg si te fekk mi ngi doon dégg waxe Ali ji bi mu ñëwee laaj ndigal ne ko ma wax wala ma noppi Usmaan ne ko waxal mu ne ko dégg naa li Ali wax dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat yow de topp nga Marwaan ni mu ko neexe mu wax soxna si ni ko léegi loo ma luy sa xalaat mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon muy Abubakar ak Umar ni ko ne la wóor ne boo toppee Marwaan wi dana la rey Marwaan amul daraja fa yàlla Marwaan amul genn tey Marwaan amul genn cofe ne ko yónneel ci Ali defar sa digganteeg moom ndax am ngeen mu bokk te Ali yu kat du ko ñii mooy Usmaan yable ci Ali yu gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam jële ci ku ñuy wax Az-Zuhri mu wax ni dama wax Saïd ibnul Musayyib wala ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan lañu rey Usmaan ak lan moo dox digganteem ak nit ñi
ak lu tax saxaaba yonent bi seetaan ko Musayyab nee na ni ko Ousmane rey nañu ko mu doon ku ñu tooñ dañ koo tooñ rey ko ka ko rey dafa tooñ ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk nan la nekkee woon nee na ko Ousmane bi mu faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu dañ ci àddu ndax la tax ànduñ ci mooy Ousmane dafa bëggoon aw nitam ni ko Ousmane dafa bëggoon ay mbokkam ba ñu bari ànduñ ci ngir jàpp ni rek dina jiital ay mbokkam ci seen kaw Ousmane jiite nit ñi fukki at ak ñaar bari loolu lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu mu faloon nit bari loolu lu ñu daan def loo xam ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam seeni xol nanguwu ko waaye saa bu ma san am it Ousmane di leen di yedd rek waaye du leen folli ba nettali nañu ni ka ñuy wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid mas naa jiite nit ñi suba man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka bi mu noppee gestu mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen Ousmane digganteem ak Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Ammar ibnu Yasir dafa amoon jafe-jafe ba tax na ñooñu it seeni mbokk ànd ci jafe-jafe boobu merewaale Ousmane muy Banu Husayl Banu Zuhra ak Banu Ghifar ak Banu Maxsum ñëpp ñu bañ Ousmane moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat ci ibnu Abi Sarh Ousmane bind ko bataaxel di ko xupp waaye nanguwul labiré ko Ousmane labiré waaye ña ñëwoon di ko boole seek Ousmane ñooñu la dóor baray ci nit lu mat juróom-ñaar téeméeri nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtu julli ñu jàmbat seen jàmbat lii ibnu Abi Sarh def Talha ibnu Ubaydillah jóg wax ak Ousmane wax ju tar soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Ousmane xam ngeen ni ku daan dugal kàddoom la ci wàll yëpp wàllu diine wàllu politique lépp lu xew kàddoom da daan jëpp yónnee ci Ousmane moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonante bi ñëw nañu ci yow li ñu la laaj liñ soxla ci yow mooy nga folli waaj yi nga bañ ni ko loolu laa dégg kii dafa rey ci ñoom nit doo doxal ak maandu te seen diggante doo ko folli ba mu doon nit kese nga àtte ko Ali ibn Abi Talib ñëw ci Ousmane ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit muy rey na nit dañ ko war a àtte folli ko pour àtte ko danga koy àtte bu fekkee àq ji ñoo ko moom seen àq nga jox leen